baara màggalu Touba dafa mel ni dafa nar a jóge ci loxoy murit saadix yi tàbbi ci loxoy caaxaankat yi jamono war naa mën a fëkk lu ne ba mu des màggalu Touba. màggal gi daan tàmbalee ci bernde jeexal ci dëggu ak dëggal warul tàmbalee ci xumbaay ak rumbaay jeexale ci cakaay. mag ñi àndoon ak sëriñ bi dañ daan jëf ci màggal gi ngir sëriñ bi gis ko lenn ci sëti sëriñ bi ak ñuy mbubboo sëriñ bi dañuy jëf ci màggal gi ngir nit ñi gis ko mu jaral leen ñu wut ay nit ci internet bi ngir mu wane leen seeni jëf. dañuy concurrence ci màggal gi bu jàllee kan mooy yenu bës bi moo tax ku dàq caaxaan ku dàq fo ku internet bi gën a wane dafa mel ni yow yaa gën a dund mbégte mi yaa gën a sant sëriñ bi. est-ce que defar Touba ngir waajal màggalu Touba war nañ ko mën a wàcc ñetti weer est-ce que màggalu Touba nga war a defar Touba war nga ko wàcc ñaari weer est-ce que màggalu Touba nga war a defar Touba war nga xaar ba première safar nga di ko defar jëm 18 safar. dama yaakaar ni seen sëriñ Touba yi benn yitte lan war a am ci àdduna muy waajal màggalu Touba gi. dama yaakaar ni seen sëriñ Touba yi benn yitte lan war a am ci àdduna muy liy jagal màggalu borom Touba gi ndax borom Touba li fi des ci loo xam si ni moom lañ koy sante moom borom Touba mooy màggal gi mi sant boromam. at mu jot ñu ne jël nañ matuwaay ci màggal gi ndox du manqué te boobu la ndox di gën a manqué at mu jot ñu ne jël nañ matuwaay ci courant bi du manqué te at boobu la courant bi di gën a néew doole lenn ci nit ñi dañ ci yàqule li ñu war a berndeel seeni gan. nit koo bokkul diine bu génnee àdduna ndax danga ko war a ñaanal bu fekkee mooy débat fii du Sénégal ndax waarekat yi ñi ngi def seen liggéey wala ñi nga xam ne si ñoom lañ war a waar ñoom ñoo tardé seen diine. sunu ustaas yi waxi noonoo lañ ñuy wax ak waxi caaxaan waaye sunu diine dañu koy réer a trop. cërub ustaas ku ko yàlla jox waruloo xëccoo bës waaye li nga war a xëccoo mooy def xam-xam ci dënnu doomu aadama yi ndax Sénégal dañ fi bëgg a yoonal wax lu la neex sunu kilifa diine yi boo noppee nga tuub donte sa message bi nga bëgg a jàllale nga ko ba noppi. bu fekkee njiitum réew mi da nga ko wax loo xam si ni neexu ko guddi da ngay fanaan ci kaso bi wala nga fanaan ci fitna waaye sunu kilifa diine yi mën nga leen a yàq lu la neex boo xëyee suba nga tuub jàllale sa message kenn du la def dara. ndax kilifa diine boo xam si ni ay junni taalibe ñoo jokk ci moom boo amee fitu xas ko wala nga saaga ko am na ko la yoreel sa kaaraange. bul fàtte abonné wu ci compte bi Moustahine 46 compte bi mooy compte askan wi.